Good.
waa jàmm gën salaamaaleykum nuyuwaat nañ leen siyaar leen bu baax a baax ñu jëm nag ci bis bu rëy muy le 12 mars bisu Dieye production grand combat bi war a dox ci diggante Niabou ak ki nga xamante ne mooy Moustapha Gueye ñu gën koo xam ci l'espagnol Trabaja waaye nag combat des amateurs da cee nekk ci biir muy ci diggante ki nga xamante ne mooy Boy Sylla ak Caatu Piyol bi waaye ñaari xale yoo xamante ne combat des gladiateurs laa ko tuddee ndax ñaari xale yu doy waar la ñaari phénomène yi nga xamante ne dañoo bokk ci làmb dañ koy jox mu nuyoo su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy question yi Boy Sylla nuyu naa la. waaw ginnaaw bañ sant yàlla jul si lente bi di sant suñuy ñaari waajur di ñaan sama papa fu mu tëdd yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana di ñaan sama yaay yàlla na ko yàlla may wér di ñaanaat sama yaay yàlla na ko yàlla may wér ba mu fekkee sama njëriñ waaw di nuyuwaat njabootu Cheikh na Cheikh Saad bu yëpp nuyuwaat njabootu Cheikh na Cheikh Saad bu yëpp maa leen di nuyu sërif yëpp maa leen di nuyu bàyyiwuma kenn waaw di nuyu sama waa koñ ñu ma fi teewal tey waaw xew la yomb na mais ñu teewal la moo jafe waaw maa leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen sant bu baax ñoom ñëpp képp ku fi teew rek maa lay ziare di la jox sa wàccuwaay. lan moo la dugal si Caatu Piyol bi képp ñëpp xam nañu Caatu Piyol bi fi mu jógee ñëpp dañ ne woon combat boobu noonu tey mu dee mu ñëw génn ci lan moo la dugal ci moom. waaw Caatu Piyol bi mbër la kon mbër yi ma doon dajal rek waaw ku ma naw lool tamit waaw xeebu ma ko benn yoon amaana lu ma jëlloo Caatu Piyol bi amaana ngi dañoo war a génn dañoo war a feeñ billaahi mbër yi di bëri nii amul ku ñu si mën xëy na nag yàlla mooy def parensaay waaw dog-dog te dog-dog boobu incha allah rabi gëm naa ne yàlla nañu ko tegal ba mu jeex tàkk Caatu Piyol bi newul ku may téye kooku du puus du paas. fan nga teg loolu. fu ma teg loolu si entraînement bi ma entraînement si gëm bopp bu ma gëm sama bopp laa ko teg de waxuma cadre mystique yi affaire yooyu de si loolu laa ko teg ak fit ëpp ko doole fuuf war a bëre ak moom te fu ma ko jàpp du doy. mais est-ce que xam nga le 12 mars di nga xeex ndax Caatu Piyol bi nee na combat bi le 12 mars am na fu mu jëm fi mu teg bëtam nag du ci yow nee na fi mu teg bëtam du ci yow te nee na di ngeen samp jaaga di ngeen xeex bu metti matu buuru kaafi ngay waxal de te bu génnee nga xam ne génn na. waaw loolu laa dégg xale naan buuru kaafi. wallaahi wallaahi taalaay bu génnee nga xam ne génn la xam nga dañ doon maye di daan fu ñu mayewul nan la war a mel dañuy maye di daan te fu ñu mayewul nan la war a mel te Caatu Piyol du ma ko may dara te lu ma may ma jël. Caatu Piyol du ma la may dara te loo ma may ma jël ñaanu ma la sax damay foqati jël li ma moom te ndam li ma moom dama koy jël du moom may téye incha allah rabbi te lu ma gëm la nag li may wax ni lu ma gëm la bisu làmb ñëpp nañ xam ne lu ma gëm laay wax. combat bi dañoo gis tam combat bi da nga cee ànd ak dal luñ la dee la wala lan da nga cee ànd ak dal sa wax bari wu ci luñ wax rek nga ne ko fu ma tee fan nga teg loolu. c'est que làmb ji fu bëree wax rek. dama yaakaar naa mbër sax fu miinee sa wax ju bëri da lay yeb te bëgguma wax ju bëri mooy yeb. waaw Olof Ndiaye nee na ku miin sa wax da lay yeb moo tax bëgguma wax tànk yéen ko ba ci kaw dóor ko suuf doo ko wax lu may wax ak moom di ko jégalu. arbitre sifflé. arbitre sifflé moo ko fi bàyyi Caatu Piyol. arbitre sifflé nga samp jaaga. ma samp jaaga luñ bëgg ñu dem si. ñeme nga loolu yow. fu ñemee ñi raak fu ñemee ñi xeex fu ñemee ñi mbapat amul dara lu ma dàq. xeex 5 minutes amul dara lu ma dàq caxabalam boobu fu ma caxabalee tàng bi laay dam. waxal boobu yow nga teew. nee na moom dootul nee na yow du la cabaxal. nee na yow du la cabaxal day jàkkaarloog yow xeex ak yow xeex bu métti ba nga won ko yow lan nga ko yebee ba jël avance am. seetaan naa ay interview mu may làq ay pël di ma làq ay pël nee naa ko xaal pulaar wi ma waaw ah kon ndiyam waawi jëngool lan mooy loolu moom dina ko xam. ndox moom mun xal te yow yaay ndox. ah yaa ngi dégg suusa bona laamata ko waaw min komi laamotooɗo xaal pulaar wi ma sera hange ya hew doole kongo hanga ko hewani doole Caatu Piyol Caatu Piyol Caatu Piyol Caatu Piyol an ka feetuɗo noon tahi ettata combat o ka feetuɗo noon tahi etta combat o sami nangima wa Piyol maɓe goya ɓe jaaha kamɓe fof eɓe goya ɓe jaaha inchallah rabbi mala ko dinañ jooyɗi dem le 12 mars
dinaa ko daan ba pare muy mars. kan mooy ëppale le 12 mars laa la wax dinaa ko daan ba pare ñuy wër di mars ak seen rouge blanc. kan mooy ëppale mobilisation kan mooy ëppale nit foofu. incha allah rabi ñoo ngi mobiliser bu baax a baax a baax a baax a baax ñu ngi mobiliser di ànd ak gars yëpp pare fépp ñu may àndal di si woo ñëpp nag ñu ñëw jàpp si combat bi mafia yëpp di si woo mafia Thiel bi waa Bax yaay waa def dëgg bi waa déclenché bi waa arrêt ferraille ñëpp maa leen di woo waa mafia yàq ba waa marché mu ndaw sareet yi ñoom bala ñoom benn waaw guy ga ñëpp maa leen di woo waaw waa xaar yàlla du ma leen bàyyi. dama gis Siteu bu Kër Mbaye Fall. Siteu bu Kër Mbaye Fall dama gis mu jóge Kër Mbaye Fall ñëw fi teewal la sa digganteeg moom lan la ak mbër yi nga xamante ne tey gis naa leen fi. Siteu bu Kër Mbaye Fall fii la juddoo amaana ñoom babatandoo ñoom fowandoo looloo ko fi teewloo tey loolu doo nga ko fi teewloo ak deret te xam na ne kooku moom xam na lool maa la wax lool noonu matu. mbër yi ñëpp nga xam tey mbër yëpp a ñëw. waaw mbër yëpp am na ñu des sax ak magal daaru bi nii ak magal daaru bi nii di ñaan ñi dem si jàmm ñëwal si jàmm ak salaam ñu demoon ñëwal si jàmm ak salaam waaw di waajal nimsaat bi nag waaw ngeen ay taaliba Cheikh na Cheikh Saad bu lañ ragalu fu ñu jëm waaw di sant nag Serif na Serif Sidiati di woo monsieur le maire Alim Badara Bey maa ngi koy woo monsieur le maire mu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax Pape Gueye ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax di woo waa mairie si Kamba bu yëpp ñu ñëw jàpp si combat bi di woo Laay Seck bu baax pour mu ñëw jàpp si combat bi waaw di woo Nourou Transitaire bugg nañ mu ñëw jàpp si combat bi di sant Talla Mbaye bu baax a baax di sant Talla Mbaye bu baax a baax a baax lépp loo mel incha allah dimanche moom la lépp fu ma sumeekoo lépp ñëpp ne macha allah Talla Mbaye la te incha allah rabi naa ko fay bor bi moom desal lu ma dara la ma desul instant maa ko desal te incha allah rabi kooku fu ma ko jàpp fu dul karaw day jóg waaw di sant sama coach yi ñoom Sora ñoom Robo ñoom Paate ñoom Demba Mariko ñoom Kosu Sadio ñoom ñëpp maa leen di ziare di leen jox seen waaju waay di leen wax xoolal nañ tembo rek piano am sa paie am sa yaasa la paie te incha allah dinañ paie dinañ am suñu yaasa la paie booy bi du Thiès matu kooku mosul dara du Thiès incha allah rabbi maa la ko wax. caatu piol bi ñun doo ñu yàqal suñu pain du ñu yàqal suñu yaasa la paie te dinañ yaasa la paie dinañ am suñu pain est-ce que yaa may dégg doomu sam-sam bi ngay waxal tëli maam jaara si ka mbaaw guy ga est-ce que yaa may dégg jàmm nga si ka mbaaw fora sam-sam baax yaay billaahi ragal dogu fi ay jàmbaara fi nekk ay borom fit ay borom jom balaa muy comprendre arbitre sifflé ba pare waaw marché sikaab yëpp arbitre bi sifflé ba génn suñu diggante bu xeexee ay fu xeexee duñ ko digal mu xeex matu fu xeexee ma dóor ko muy dóor yi métti bugguma dóor mu daanu man dama koy dóor ba muy nar a wadd ma yëkkati ko yenu laa namu si moom yenu ba ci kaw dóor suuf laa namu si moom fu bëree ma daan ko incha allah rabi di woo tarkindaa bu mag bi nag di woo tarkindaa bu mag bi di ko jaajëfal bu baax a baax gis nañ luñ defal suñu doomu nday Fodé lii yombul ñëpp neewoon nañ du ko def tey gii mu samp jaaga wane na moom doomu jaamu gën la du ragal ñun fépp fu ñu nit ñi feen du ñu séntu yàlla xam ne doo ñu fa fekk Siteu borom baax la barki Seydina Mouhamed fii ba sama papa gaañoo mu métti lool musuma kaa wax tey laa koy wax mu métti lool sama papa gaañoo tombe taa Tabaski ñëw ñu jaaxla lool xam fu ñu jëlee xar moo ñu woo ba ñu ñëw sama yaay ne moom demal kër ñoom Sylla nee nga ñëw jël foofu xaru Tabaski loolu musuma kaa wax kenn si àdduna barki Seydina ma koy Baye Fall la maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax waxoon na dina ñëw si bonne presse bi sax mais xam naa nu mu demee la maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax ak ñoom ñëpp maa leen di woo ñoom ban kii ñoom ñëpp maa leen di woo ñëw jàpp si combat bi di woo waa carrière ba nag di woo suñu waa carrière waaw ñoom tamit di leen masawu coono parce que nit ki amul lu daan dooleem nit ki fu liggéeyul ñu ne nit ki liggéeyul kuy sàcc ñu ne day sàcc ñi nekk fu ñuy liggéeyee ñu bugg ñu faa jëlee loolu pour lan la ñi jël suñuy béton suñuy suuf di ko teg foofu di liggéey ñooñu foofu la ñu fekk est-ce que yaa may dégg foofu la ñu fekk Sénégal nañuy aate dëgg fu ñu aatewul dëgg di aate fen te lu ñuy favoriser fen mu ëpp fuuf nañu wax ne dëgg nit ki foofu nga ko fekk muy liggéey bay waaram mu jaale béton ba nga tabax kër laa la wax tabax kër ba pare
ba am sa xaalis ñëw ñeneen ñëpp dëkk te foofu ngeen ko fekk yéen ñëpp ngeen mobiliser wu ne da ngeen koy génne foofu te moo leen jaay suuf jaay leen béton loolu du yoon ngeen chauffeur camion yëpp ñu ngi koy ñaawlu waaw di si masaw ñoom baylaat ñoom jibi ñoom ñëpp waaw emprunté yëpp maa leen ko masaw di woo emprunté yëpp nag waaw di leen woo ñoom ñëpp ñu jàpp si mboor ñëpp maa leen di woo waaw ñoom mboor yëpp laay béy sama grand laay béy maa ngay woo bu baax a baax si combat bi waaw njaxat maa ngi koy woo bu baax ay ñu Modou Rase waaw borom seetu bu bees bi Mamadou ay Cheikh Mbaye Talla ñoom ñëpp maa leen di woo si combat bi Moussa le maire nag Aliou Boye maa lay woo si combat bi bu baax a baax a baax Aliou Badara Boye maa lay woo si bu baax a baax a baax champion Forus di ko ñaanal ndam si combat bi mu jëm ak Arma Dieye ak Nees sama doom nday yàlla nañu yàlla defal ndam yi seddu guy incha allah rabi ñu ñibbisi incha allah rabi di ziar nag yéen journalistes yi di leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay amaane ku fi feeñ rek wala ba nit ñi ràññee la amaane bay ngeen di seen waar ñu leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi ñëw ñëpp